Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen waa Ndiaby Diokhané ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax mu mel ni ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Ndiaby Diokhané ci bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu taxaw ak suñu jëwriñ sëñ Alla Diokhané mu déggoo jëwriñam sëñ Ousmane Sall di kenn ci Ndiaby nekk ci doomi Ndiaby yi sëñ Alla ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. waaw sëñ Abdoulaat ñu ngi lay delloo siyaar lu bari te di la jaajëfal bu baax a baax di siyaar mbokk yëpp rek di siyaar mbokki jullit yi ak mbokki taalib bi yëpp di siyaar mbokki dëkk bi ñëpp bàyyiwuma kenn kilifa yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di siyaar tamit bu baax a baax suñu Ousmane Sall ñu ngi nii taxaw fii ci gàmm gi fi ñuy waajalee gàmm gi nii ci Ndiaby ñu waxtaan ak moom tuuti daal ci gàmm gi ak li waral gàmm gi ak cosaanul gàmm gi ak cosaanul dëkk bi daal bëgg na cee xam tuuti ay kaddu ak ay leeral ñu fekk suñu Ousmane ñu jox kaddu gi suñu Ousmane daal baxan mu wax ñu gàmm gi daal nu ngi ko gisee ak lu waral gàmm gi daal Ousmane bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki Touba Ndiaby Diokhané ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay ci maanaam lii nga xaaye moom lan bokk ñu koy taxawal chaque année muy bisu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam chaque année bu ne ñu ànd koog yéen ñu juddu fekk ko fi mel ni bis bi Serigne Mbaye Mbacke mu baax mu tedd moom moo ko fi commencé woon ànd koog sunuy maam ak ba ci sunuy baay ba ci sunuy mag ak sunuy ndeyaay ba ci tey mu nekk ci sunuy loxo depuis une semaine ñu ngi Touba Ndiaby di waajal bis bu tedd bii maanaam ci gën ci wàccaay wax dëgg yàlla waa dëkk bépp jàpp nañ ci génn nañ fan yi yëpp ñu ngi ci problème mu baas yeeg nangam ba fi mu ne nii ñu ngi toll ci maanaam installé fii yeeg nangam instant yi day taw ñu ngi indi ay xiiwal waaye daal loo ci mën a dégg daal mooy Touba Ndiaby daal nekk na dëkk boo xaaye bi ne dëkk bu sell la dëkk bu tedd la boo xaaye suñuy maam ñoo ko liggéey ba maanaam mu yëg si fii tey ba maanaam lii lépp ñun man ko ci fekk ko ci dan suñuy maam ñoo ko commencé woon ba ñu judd ci ñu yar nu ci nàmpatal nu ci ba tey ñu nekk ci kon duñ def lu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala tey ñaan yàlla suñu borom maanaam at mu ñëw rek dàq meneen ma daal waaw ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm Cheikh Abdoulaye Diokhané ak Serigne Alla Diokhané di ñoo xaaye bi ne ñu ngi ci biir Touba Ndiaby di ci liggéey bu am solo boo xaaye bi ne muy man muy sama borom kenn ku ne gis na ko ci yitte jeeg jot jeeg wax jeeg ak maanaam sawarte gi ak maanaam safoo gi ak mbégte mi ci seen dëkk bii nga xaaye mooy seen dëkk ab maam waaye nii dong la mën a demee ndax nit ki moom loo man di amam mënoo am ku gën sa cosaan kon donc ndokk ban ko xamee ñun ñëpp rek ba fonk suñu dëkk bi di Touba Ndiaby maanaam gën ci fonki loolu daal gudd gàtt mooy wax ji sant nag baax a baax a baax waaw li ma ci bëgg a dolliwaat sëñ Ousmane li ma la bëggoon a laaj rek maanaam ci yokkute gàmm gi ak dayoo gàmm gi yéen ñi nga xamante ne bii da ngeen a judd fekk seen i waajur di gàmm gi ngeen ànd ko ak ñoom ànd ko ak seen i kilifa yëpp muy seen i mag seen i nijaay seen i lépp ba mu tey jii nii mu mujj ci seen loxo léegi sëñ Ousmane dañoo bëggoon a laaj maanaam yokkute gi nga xamante ne bii yéen seetlu nga ngeen ko ci jamono yi ñu toll nii ak jamono yu njëkkee daal bëgg naa ñu nga leen ak leeral ba xam yokkute gi nu mu demee ba xam gàmm gi mi ngi gën di avancé mi ngi gën di yokk wala am na leneen loo xamante ni jàpp ngeen ne daal lii suñ ko gënoon a def wala suñ ko doon def dana gën a jëm ca kanam ci doxalin mi daal bëgg naa nga nit ñi sa xalaat ba xam yow noo ko gisee daal. sëñ Alla maa ngi lay siyaare bu baax a baax di kontaan ci laaj bi nga ma laaj xam ne dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax ndax am na lu bari loo xaaye bi ne xam naa ko ci waaw
ci wàllam yokkute gi gàmmu gi bu ñëwee waa wax dëgg yàlla daanan bàyyi ba tey ay rajo sax duñ ko am ba sëñ Mbay Mbàkke mu tedd mi jëndalan nañuy rajo yoo xaay booba man tout tànk laa samay bàyyi la woon du ma ko fàtte dégg nga ñu def benn baas dégg nga fanaanee màggal guddi gi ba bët set ñu def noonu waaye fi mu ne nii ak jamono jii ñu toll moom wax dëgg yàlla tubaarikàlla macha allah ci yokkute gi ndax jamono jii ñu toll dañ koo ànd ak suñ mbokk yi njoxaane yii nga xaay bi ne ñoom ñooy daanaka mën nañ ne ñooy Touba Njaabi dañ koo ànd ak ñoom maanaam bu bis bu ñëwee ñu boole seen i dërëm ak seen i Dakar fépp kullu doomu Touba Njaabi fu mu ne sa addiyee dina ñëw ñu jaarale ko ci loxob sëñ Alla Joxaane bi ak loxob Baay Laat Joxaane ñu indi ko fii ci Njaabi bokk ak daayira bi nga xaye man maay jëwriñ ji li nu dajalee ñu boole ko lépp muy benn ñu def macha allah tant bu mel nii luye ay siège luye matériel bi yëpp luye maanaam fay ab jàngkat am na ab jàngkat léegi ñu ànd ko ñoom màggal bis bi ba bët set wax dëgg yàlla loolu moom seetlu nañ ko ci ndax fi ne nii at mu ñëw rek day gën a fawxa beneen at bi passé loolu moom signal la seetlu nañ ko ci bu baax a baax te am nañ ci mbégte it nag ak kontaan ndax wax dëgg yàlla Touba Njaabi gépp jàpp nañ ci rawatina nag wax dëgg yàlla suñ askanu Njoxaane yi saa su gàmmo jotee liy jaar ci loxo sëñ Alla Joxaane jaar ci loxo Baay Laat Joxaane wax dëgg yàlla dinañ dikk fii lépp lu mu toll dinañ ko indi dërëmoo Dakar képp ku foowaay ku nekk dëkk Touba Njaabi xamal ne sa addiya boo ko dugalee ci gàmmo gi yëg si na wallaahi day sim yëg si na ndax man maay jëwriñu fii te lépp maa ngi ñoo ma ko ànd te lépp maa ngi koy gis kon wax dëgg yàlla loolu dañ ciy sant di ci gërëm di leen ñaanal yéen ñi nga xaay yéenay doomu Touba Njaabi fu waay mën a nekk ak noo bokk Njaabi ñun dañ lay ñaanal tawfiixi borom Touba barke Jaalibatul Maraaxib ndax xam nañ ne kenn ku ko ci aman Touba Njaabi wax dëgg yàlla dina mel ni plan ndax gis nañ ci seen yéene ak seen bëgg-bëgg saa su ne ci loolu la askanu Njaabi Touba Njaabi waa Njoxaane di dox ngir bëgg Njaabi avancé lu baree yokkul ko fi mu ne nii macha allah courant baa ngi nii ñëw na courant baa ngi nii ñëw na dan daa luyee groupe ak jëndi groupe defatuñ ko courant baa ngi nii ñëw na robinet yi ñëw na macha allah kër sëñ Touba daa ngi nii sama ginnaaw kër sëñ Touba daa ngi nii sama ginnaaw jumaa daa ngi nii wax dëgg yàlla dan daa dem pour de julli ci jumaa dox ay kilomètre dem julli ci jumaa tey nag defatuñ ko loolu lépp doo jaare yàlla sun borom bi subhaanahu wa taala jaarale ko ci sun mbokki Njoxaane yi ñu indi ko fii ci suñ dëkkam seen dëkkam maam bi maanaam muy lu rafet muy lu sell te di leen ci gërëm di leen ci sant te di leen ci ñaanal yàlla sun borom bi subhaanahu wa taala taw feeki borom Tuubaa xam ne kat wax dëgg yàlla ñun waa Njaabi kat gis nañ ci seen taxawaay ak seenu doxin rafetlu nañ ko wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte lool kon ñun duñ def lu di leen ñaanal taw feeki borom Tuubaa bu loolu passé Baay Laat Joxaane fii nga xaaye fi la ñuy defee gàmmu bi muy mbaar mii nga xaaye bi ne dañ ko fee commencé woon muy mbaaram Sëñ Tuubaa gis nga ko mi ngi nii Baay Laat Joxaane lu mat ñetti at a ngi nii wax dëgg yàlla nag saa bu gàmmu gi dikkee dañuy fab ay baas dugal ci biir gis ngeen ko nii mi ngi taw gis ngeen lii bu yàlla defan mu dem ba yegg man naa am ñii mu demee nii du ñu dem kon di delloo lancé rek sama mbokk yi waa Touba Njaabi maa ngi leen di delloo di leen lancé di leen xamal ne mbaar maa ngi nii dëkk bi seen dëkkab maam la waaw dëgg yàlla gis nañ ci seen yéene gis nañ ci seen lépp bu gis nañ seen yéene bu gis nañ seen bu nu dañan nag ñoo ngi koy ñaan ci jëm Seydina Muhammad teg bis bi bu nu dañan bu déwénee duñ teg baas loolu mooy suñu mébét mooy suñu bëgg-bëgg te duñ ko jooytoo fenn bay ci say wóom dañ koy jooytoo ci yéen ñi nga xaay yéenay borom dëkk bi di Touba di dëkk bi di Touba Njaabi Joxaane mooy askanu Joxaane nga xaay wax dëgg yàlla saa su ne ñu ngi ciy dox tànk yu nu gis ñun ak seen i jëf ak seen lépp ñu ngi koy gis ñun ñi nga xaay ñoo jiite fii ci Touba Njaabi gépp ñoo jiite daayira bi yor ko kon donc mbaar maa ngi nii mi ngi ci seen i loxo bëgg nañ daal ngeen dimbali ñu ci te yàlla tax te xam ne bu ngeen ko fi defee it sànni ko seen a dëkk ngeen ko def mbaar mi doon mbaar moo xaay mu mucc ayib lay def ba bu déwénee gàmm bu soobee Serigne Touba Mbacke ñu mën cee gàmmu si wax dëgg yàlla xaalis bi bari lañ ciy fay te amaana bu mbaar mi parewoon xaalis boobu bu paree mën naa duggaat feneen ci Touba Njaabi
ndax daayira bii nga xaye moo nekk Touba Ndiaby du daayira benn sëriñ daayira Touba Ndiaby bépp koom buñ fi def lu ñu war a def Ndiaby moo xam changé lampe la moo xam leneen ak leneen ak leneen ci loolu la xaalis ak daayira bi dox bu demee ba kees gi dëgg ci loolu daal lañ bëgg bàyyi laa joxaane sant naa gërëm naa maa ngi tuut ci wax ju bari waaye kon maa ngi sant Belel TV bàyyi laa joxaane mi nekk ci bopp bi maa ngi koy sant di ko gërëm maa ngi gis doxin wi muy doxi ñun du am lu di ko ñaanal ci barkeeb guddi gu tedd gi di guddeeg Seydina Mohamed ñu ngi ñaanal Belel TV bi yàlla na ko yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala taxaw ba mu dem ba nekk télé ci barkeeb Serigne Touba fu télé bi yegg yàlla na fa Belel TV yegg ci barkeeb Seydina Mohamed barkeeb Alaaji Jaalibatul Maraqib sant nañ bu wér kontaan nañ am nañ mbégte bàyyi laat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaw jërëjëf sëñ Ousmane kàddu yi rafet na leeral yi rafet na wax dëgg yàlla jëriñ Ousmane matala nga lépp nag ndaxte lii rek lañ bëggoon a xam nag ndaxte kuy jëf di liggéey ba ak si fa taxoon ngay liggéey tax ngay jëf jar na nga taxaw fa laaj ña nga xamante ne bii ñoo fa nekk di ko dund yor ko ñu wax la ci lu leer ndaxte lii moom wax dëgg yàlla lu ko gën a leer gisuñu ko lu ko gën a wér tamit gisuñu ko mbokk yi nag soo gisee ñuy def lii bëgg ak leeral ci àdduna bi ñëpp rek képp koo xamante ne bi yaa ngi ci Touba Ndiaby nga xam li xew Ndiaby xam li xew ci jàmm gi xam li nga xamante ne mooy yitte waa Ndiaby xam li nga xamante ne bi mooy seen bëgg-bëgg ni ko sëñ Ousmane waxee nag gis ngeen mbaar mi nii gis ngeen taw bi nii gis ngeen fii ni muy tawee nii gis ngeen ko ni mel nii mbaar mi nag wax dëgg yàlla ni mu ko waxee ñetti at a ngi nii ñu ngi commencé ko fondation bi pare na bañ commencé yëkkati poto yi ñi ngi sàkku nag ci mbokk yëpp lu ci waay am ak lu ci waay man bëgg nañ bu déwénee buñ fi ñëw rek di gàmm fi duñ fi fekk baas yi ñu baas ndaxte lii ci kaw dañ ko war a kuule lii suñ ko kuule woon kon dëgg si taw bi ñun daanaka doon amal benn kii bu boobaa rek ñëpp dañuy daal di nekk ci baas bi bu dee guddi la bu dee bëccëg la muy taw muy naaj su ko defee nit ñi fa ñuy nekk yëpp day nekk koo xamante ne bii macha allah ñu ngi tàllal loxo mbokk yëpp nag bàyyiwuñ kenn comme niñ ko defee ci gàmm gi ak yëpp yitte joo xamante ne bii Ndiaby am na ko ñu gën cee feddi lewaat laxasaay yi di ci sàkku nag ndimbal ci mbokk yëpp bàyyiwuñu kenn muy góor muy jigéen xeebuñu dërëm yéemuñu tamit lépp lu ci waaye def lu ci waaye am daal ci te mën ko cee def nga def ko ci mi ngi nii ñun ñëpp ñoo ko gisandoo tartalal nañ loxo Ndiaby mbokk yëpp rek ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen jox seen wàcci waay di seen laajaat nag sëñ Ousmane comme mbaar mi ngeen wax ak yeneen yite yoo xamante ni seetlu nga ne daal nit ñi ci dëkk bi ak ci fii ci gàmm gi loolu suñ ko amoon dina gën a jàppandil ci gàmm gi ñu delawaat la kàddu gi baxal ndaxte yéen a yor organisation bi jërëjëf sëñ Alla Joxaane maa ngi lay siyaarewaat bu baax a baax a baax di kontaan rek ci maanaam ci laaj yi di xam ne amati na solo li ñu gën a yitteel day wax dëgg yàlla mooy maanaam mbaar mi waaw mbaar mi bu ko amee mbaar mi bu taxawee maanaam jàkka ji ñuy jàkka la moom itam bokkul ak suñuy mébét maanaam xam nga jàkka ji ni dafa war a am miir boo xaay bi day wër jàkka ji ba mu def collecté ko da nga xaaye li nga xam ne bii ne mooy mbaam yeeg yooyu jur gi waaw jur gi buñ dikkee duñ riisu ci wetu loolu it bokk na ci jàkka ji moom mooy li bàyyi lii wane waaw jàkka ji bëgg nañ miir bu ko wër waaw bu ko defee ak mbaar mi incha allah bu ñu ko puulee day nekk mbaar moo xaaye bu ñuy puulee la am ay xaw bu ko defee terrasse bi ci kaw dinañ fa mën a def magasin boo xaaye bi wax dëgg yàlla dinañu dimbali ñun daayira Touba Ndiaby da nga xaaye maanaam bagage yi daayira bi yëpp ndax daayira bi am nay bool am nay nangam te bëgg na matériel bi daayira bi yittewoo rek bu dëkk bi yittewoo rek Touba Ndiaby am ko ba nga xaaye duutu ñu génn di dem benn di maanaam ab mooy maanaam matériel boo xaaye bi ne lépp lu ñu yittewoo muy ci nag bool ak kuddoo maanaam ay siège ak maanaam ay fourne gaz yi ñuy toggeeg yooyu yëpp bëgg nañ ci ndimbal te bala ñu ciy dem ci kenn dañ koy commencé ci suñuy mbokk ndax xam nañ ne am nañ ci yéene te am nañ ci bëgg ndax li nu war a tax a xam ne am nañ ci yéene am nañ ci bëgg ni mu demee nii ndax wax dëgg yàlla gis nga ko ban ko commencé ba léegi waxaan naa ko jumaa jaa ngi nii kër Sëñ Tuubaa gaa ngi fi courant baa ngi nii fu ne ngi tàkk wax dëgg yàlla bu jotee Touba Ndiaby day leer nañ ñi wax dëgg yàlla rafet lool kon loolu comme que yàlla suñu borom ci loxooy
Njoxaane la ko jaarale ba mu dugg fi kon bu leen jooytoo leneen dinañ am yaakaar ne loolee sunu borom bi subhanahu wa taala dina ko saafara kon ñu ngi nii daal dëkk baa ngi nii di dëkk bu sell di dëkk bu tedd boo xaayee bii ne li ma leen di xamal mooy suuf si képp ku am lu lay metti laa la wax de boo dikkee sa dëkk maam bii nga sàkk ko fi jàpp ba sell am ci yéene ju wér nga sàkk ko fi ñaan ko fi wallahi asim sunu yàlla suñu borom dina la ko teggee ndax mag ñu baax a fi ñu liggéeyal sëñ Tuubaa fi dëkk waaw sunu maam siin jaabee ngi fii tëdd suñu ginnaaw ak sunu maam Daam Joxaane nga xaaye kenn ku ne gis na njariñ ni mu amalan jaabi ak ñeneen ñu baax ñëpp ñu ngi fii ci dënkoom gi waaw kon njaabi manqué wut dara wax dëgg yàlla manqué wut dara te wër ka manqué dara yi waaw kon daal loolu mooy wax ji Baye Alla di kontaante ci laaj bi di ñaanalaat Baye Laat Joxaane rek sunu rakk gi nga xaay wax dëgg yàlla Belel TV ku am positif la ku am ak bëgg ba boo ko déggee muy wax sax da ngay xam ne kii daa am ak bëgg ci dëkk maamam bi waaw ngeen ànd ko yéen ñëpp rek di siyaare Baye Say Joxaane dañ koo fàtte woon moom lañ war a na jiital ci siyaare moom itam muy koo xaaye bii ne ku am ak bëgg ndax damay waxtaan ak Baye Ibra Joxaane ci njaabi lu bëree bëri dañ ciy waxtaan de muy am koo bëgg koo xaaye pour yéene dëkk bi yoo xaaye bii ne bu sañan fa ñuy wàccee muy Tuubaa bi muy ko Sàmbatal day am tëli bu ñuul ku bëgg dugg njaabi nga xaaye waaw wax dëgg yàlla loolu lu Baye Ibra bëgg la lu mu am yéene mooy bu denc ni milliard dina ko def ak keneen ku mel ni moom ci Joxaane waaw bu ku ci denc ni milliard di nga ko def ndax parce que li olof Njaay naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ loolu ñun gis nañ kon donc ñoo ngi delloo di santaat rek di gërëmaat rek ci laaj bu am solo boobu nga ma laaj jërëjëf Baye Alla waaw kay waaw jërëjëf sëñ Ousmane ni nga ko waxee rek dañuy delloowaat di sant rek bu baax a baax suñu baay boobu di Baye Ibrahima Joxaane di président association Njaabi solidarité développement ci ab taxawaayam tamit ci liggéey bi ndaxte mooy jëwriñ ji liggéey bi wax dëgg yàlla am na solo lool bis bu nekk xelam ak xolam ak loxoom du jóg mukk ci dëkk bi gis nga yitte ji mu def ba courant bi ñëw fi te courant jafe woon na lool ci tund wi nii tey jii fi mu toll nii Njaabi lépp a ngi leer nañ macha allah ni nga ko waxee tamit ci gouvernement boobu ak tali bi tamit noonu bokk na ci ay yéeneem ak mébétam yàlla na yàlla suñu Tuubaa may ko wér ak kattan mook mboolem jilit ak mboolem askanu Njaabi yëpp rek ba yéene gi ci am ci dëkk bi yëpp moom ak ñeneen ñi mel ni ñoom yëpp rek yàlla suñu borom àggale yéene jooju noonu lu kawe suñu njort ñi ngi dellu nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp moo xam ñi nekk ci biir réew mi moo xam ñi nekk bitim réew ndax bari na ñoo xamante ne bii day ñi ngi tàbbal seen addiya ak seen ñax ci Njaabi ndax bëgg Njaabi ndax doomi Njaabi rek seeni maam ak seeni baay ak seeni mamaat sax am na ñoo xam ne seeni mamaat sax ñoo dëkkoon Njaabi ñooñu ñëpp nag kenn ku ci nekk foo man di nekk ci adduna bi sam xel saa su nekk di jóg ci Njaabi lépp loo dégg mu yëngu fa nga jóg fu ne ci sa yéene loolu da di lu am solo ñooñu da di ñu jara jaajëfal ndaxte loolu da di lu am solo ab dëkk mu leer na ne yow mii fa nga bokk mooy sa cosaan mooy sa deret lépp loo dégg ñu ne yëngu na fa rek wala laal na fa rek nga jóg loolu dafa am solo loolu nag ñun day sedd suñu xol lool wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne saa su nekk ñi ngi dem di ñëw donte ne féete wuñ fi dëkkuñu fi comme ñi fi suñu Ousmane ñoom dëkkee mais saa su nekk tamit duñ fi gëj moo tax ñu ñëw ci suñu Ousmane lépp li nga xam ne leeral ñu ko rek ñu jàllale ko ci mbokk yëpp ñu déggandoo ko xamandoo ko ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal di ko sàkk ci yéen di ñaan ci barke Seydina Mohamed ci gàmm gii ñuy gàmm bépp dërëm bu ci waaye def ak lépp lu ci waaye def yaa xam sa alal yaa xam sa doole yaa xam lépp lu ci waay def ci lu baax rek yàlla na ko yàlla suñu borom nungu ci barke Seydina Mohamed te ful ko te delloo ñu ko ak mboolem askanu Njaabi Joxaane ak mboolem julit bi jaay Xaadim Rasul ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen wax di leen dellawaat kàddu gi suñu Ousmane ba ci kanam tuuti rek incha allah. waaw kay jërëjëf sëñ Alla Joxaane jërëjëf Baye Laat Joxaane dafa am xel day fattu lu ma xawoon a fàtte tuuti rek muy jëwriñ Serigne Abdoulaye Joxaane nga xam ne moom mooy trésorier bi fii ci Njaabi Joxaane ban ko ñun banu commencé jël liggéey ba léegi Abdoulaye Joxaane mooy trésorier bi ëpp na fukki at muy nit koo xaay bi ne taalibe Serigne Touba muy nit ku bëgg Njaabi moom itam muy gis góor moom Abdoulaye Joxaane gis góor di jullit nee naa ko man day Abdoulaye yaa ma man fuuf yaa ma gën ndax parce que li tax ma wax lool Ablaye buñ ko joxee kees gi ba mu ko dalee yor ba léegi
Ablaye boo ko joxoon téeméer comme exemple ni nga ko joxe nga dem ba di woon boo ko laajee nam ko dencoon na lay génnee téeméer boobee nga jox ko téeméeru këyit nga ko joxoon téeméeru këyit bala lay delloowaat du la jox weccat mu leer na ne kii laalu xaalis moom Ablaye Joxaane muy man may moom ñëpp xam nañ suñu diggante man ak Ablaye Joxaane ba ci ñi nga xaaye ñooy suñuy maara ñooy suñuy sëriñ ñu bokk fu ñuy roote képp ku ci gis Ablaye da nga naan ko ana Ousmane képp ku ma gis da nga naan ma ana Ablaye ku dégganteeg man téléphone ne ma ana Ablaye ku dégganteeg Ablaye ne ko ana Ousmane ba ci njaabi Joxaane ji ñu dëkk képp ku ci gis morom ji da nga naan ko ana morom ji ndax barki dem ba léegi ñoo ànd man ak moom ñëw fii njaabi commencé maanaam waajal gàmm gi waajal bis bi booba ba léegi ñu ngi ci kon kooku foog ma jàllale ay kàddu yoo xaaye bi maanaam ci moom wax dëgg yàlla kàddu yu mucc ayib la muy sëñ Ablaye Joxaane moom daal benn bis toog nañ fii ci kër gi Baye Abdou Fatou Joxaane yàlla ko yàlla yërëm te xaral ko àjjana taas ci barkeem moom itam mu doolal ku bëgg njaay moom Baye Abdou Joxaane toog nañ fii ci Joxaane ci kër gu mag gii ma ne Baye Abdou mu ne ma ne ko Joxaane yëpp a baax de mais man Ablaye ci gën Baye Abdou Joxaane wax naa ko loolu Baye Abdou riyee li ma wax nga dëgg de juumoo de ma ne ko Baye Abdou Joxaane yëpp a baax waaye Ablaye ci gën Ablaye gën ci Joxaane wax naa ko Baye Abdou fii ñu toog barki Serigne Touba waaw kon Ablaye Joxaane ñun waa Njaabi amuñu feem ndax gis nañ taxawaayam gis nañ ak mbaaxteem Ablaye mësta wax nit lu ko naqari bi mu jógee ndax ga ñëw fii ci sun kanam la ñu di tuut tànk ñu ñëpp ànd di fo di football ak fu ne ñu dem fa ñu nag Ablaye booba ba léegi man musuma gis sax Ablaye ñu atte ko xeex loolu gën a def musuma ko te ñoo xaritoo ñoo morooma daw ay moroom la kon kooku wax dëgg yàlla man mooma gën nee naa ko Ablaye wàll yi wuy nëbbutu yow koo xaaye gi ne doo wax nit lu ko naqari da ngay gis nit di def loo xaaye tabaan la nga ne amul solo Ablaye léegi yow dañuy ànd même ci liggéey bi bu nekkee ci waañ wala dara man ñii di dóor ñu liggéey bi Ablaye damay daan kaafu ci mbaaxam bu ma naree wax mu dar sama jëm ma ñëwamul wax kon kooku wax dëgg yàlla njaabi gépp te noonu la mel ci njaabi gépp lii may wax koo joxoon ki gën a tuut ci njaabi lii may wax ci Ablaye lay wax ak ci Ablaye kon Ablaye sant nañ ko gërëm nañ ko di kon ñaanal tawfiixi borom Tuubaa lii Ablaye bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala defal ci barke guddi Seydina Muhammad loolu ñu ngi koy ñaanal Ablaye Joxaane sant nañ ko baax a baax moom laa war a na jiital waaye liggéey bi ñoo ko ànd ak waa njaabi gépp ñeneen ci ginnaaw kon jërëjëf Baye Laat Joxaane waaw ñoo ngi nag tuub di jéggulu ci kàddu yu gudd yi waaw jërëjëf waay waaw loolu nga wax noonu suñu Ablaye dama koy dëggal rek ndaxte li nga man mii am na lu ma ci fekkee ndaxte loolu ngay wax noonu fi la ma fekk fii ñu ñëw fii Njaabi ginnaaw bi tamit bi mu demee ba nekk ay mag yi jëm toll ci wala jàng mi te dal liggéey ñoo bokkoon nekk Dakar dëkk nañ fa ay at mais jikko ji nga seere ci moom nii rek moom lañ mas a xam ci moom Ablaye kenn musu ko dégg ci ñol wala ay wax wala ay yusaayre yi Ablaye daal li nga ko waxee rek moom wàllu yu suñu borom la yàllaa koy jagleel ak jagleel suñu borom la ndaxte ñun ñii sax li ñuy kii yenn saa yi suñu yaram tàng wala ñu xaw a kii sax waaye moom yooyu yëpp wax dëgg yàlla ñoom musuñu ko cee fekk musuma kaa gis loolu moom nag taw feex suñu borom la yal na yàlla yàggal ànd bi dëgëral kii bi bu baax ànd bi bu baax a baax àggale seen yéene ak seen i mébét ndaxte seen yéene seen mébét ci njaabi daal kawe na njot li kii di wax naan Ba Ibra bu sañoon njaabi mel ni Paris waaye yéen tamit yéene jooju ngeen am te taxawaay boobu ngeen am te yéene jooju ngeen am ak taxawaay boobu ngeen am na yàlla leen ci yàlla jàppandal kattanal leen ba ngeen àggale ko da ngeen ko bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullah xanaa si Ousmane ba ci kanam inshallah jërëjëf waa kay jërëjëf Baye Laat ba ci kanam bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp Belel TV mu mel ni ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Njaabi Joxaane ñu ngi jàkkaarloog sunu yaay yaa Roqi Joxaane nu gën koo xam ci yaa Nogay dëkk fii ci Njaabi Joxaane nekk ci ëttam macha allah moom mooy borom gàmm gi nekk sunu yaay nekk sunu xarit nekk sunu lépp macha allah mu ngi dend ak soxna Assou Gueye macha allah dend ak gorom soxna Fatou Joxaane waaye dend ak doomam nga xam ne moo ko yar su koy Joxaane génnal tuuti dend su koy Joxaane mu ngi noonu dend ak ay doom macha allah soxna Xadi Baara Joxaane ak ay gorom mi ngi noonu macha allah yaa booy ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la ñaanal yàlla yàggal la ci njaboot gi yàlla wéral la bu baax a baax jataay bi yàlla nga ko toogee ay ati at ci barke Serigne Touba ci barke sa sang bu baax ba muy Baye Mbaye Anta yaay kontaan nan bu baax a baax pour jàkkaarloo yow ci bis bu sell bi rawatina ci guddi gu sell gi bisimilah yaa booy.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ñu ngi sant yàlla bu baax sant yonent ba màggal sant suñu sëriñ bu baax ba sant suñu Moustapha Mbacke bi sant suñu Moustapha Mbacke mi yàgg fi déwér lu jin jàggate mooy jàgg yéen yàgg si ko woon Mbacke bala sant suñu suñu Mbacke suñu sëriñ bu baax sant sama sëriñ bent yoxaan lu jin jàggate ñu jàgg ñoo ngi ñaan yàlla bis bi bu fekkee ren yàlla ko fekkee déwén yu bare bis mi nag neex na lool fi mu nekk nii gàmm gi neex na lool fi mu nekk nii son coono amatut mu ranke amatut soq amatut rook bool amatut root amatut lépp rek mu ngi ci xewal sëñ Tuubaa Mbàkke yi lépp ci leen koy tàmbali ci leen koy yeggale lépp loo ci war a am rek lépp de am ba duy sëkk rek dara manqué wut kon na sant yàlla bu baax la di sant Muudu Faar Joxaane sama doom ji dekkal kër gi ba nu mën fee ñëw teew ñu ñun ñëpp yal na ko yàlla yokk ba mu yëkku ci kàttanu yàlla dundal ko màggal ko may ko njaboot ak jàmm ko ànd ak barkeel ñaan di ko ñaan air kam ak i màggal ñaan ba juri jiitu àll yàlla mi leen àjjana ci kàttanu ko yàlla te ba màgg bi nag di ñaan yàlla jàmm di ko ñaan suñu njaboot yëpp nag dina yàlla def na taam di guddi gi ci bismillaahi rahmaani rahiim jégg ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin nanu ko eggale suñu sago barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ji mi def jërëjëf Joxaane jërëjëf ñoo ngi sant ñëpp alhamdulillah jërëjëf yaa mooy kàddu yi rafet na am na solo mën na matale na di la ñaanal rek jotaay bi yàlla nga ko toggee ay ati ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul waaw mi ngi mel ni soxna Fatou Joxaane mu ngi noonu doo génn Fatou Abdou mi na duppee maamam soxna Fatou ñu lay siyaare bu baax am mbégte mu yaatu ak kontaante fekk la sa kër maam waaye fekk la sa kër baay muy Baye Mbaye Anta Joxaane nga nekk caatu Baye Mbaye Anta Joxaane tey lan nga yëg ci bis bu sell bu màgg bu tedd bi muy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw soxna Mame Fatou Seck ngi noonu génn def soon balaa bu baax sama xarit sama soppe ñu ngi koy siyaare bu baax a baax soxna Fatou bisimilah. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen sant yéen ñëpp seen tur ak seen sant di sant Baye Laat Joxaane macha allah Birel TV yal na fi yàgg ci kanam ci kaw ci kanam bég nañ nag lool ci bisu Seydina Muhammad bi ak suñu ëttu baay bi macha allah. wax dëgg yàlla ñëpp jàmbaar lañ di gërëm suñu mag yi ñaanal suñu papa yi di ñaanal sëñ Bay Mbàkke yàlla yokk leeram Mbàkke baal yëpp moom la di sant ñëpp di gërëm ñëpp man nag man maay caat waruma sax wax say mag ñoo war a wax waaye dama ci sànni rek tuuti kàddu naa ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp bis bu rafet na taxawaay yi rafet na suñu mag yi def nañ ba mu baax wax dëgg yàlla ñun ñëpp jërë ngeen jëf jërëjëf soxna Fatou Abdou moom mooy caat bi nga xam ne yorul jikkoy caat macha allah yàlla nga ko yàgg taxawee di ñaanal sa sang ba yàlla na yàlla seral ay yaxam ku baax ku am ak taalibe ku xamante ni macha allah kenn la ca famille bi di ñaanal sama mbokki seex yi nag yàlla def leen mag yàlla sàmm leen ba yéene ji nga xam ne seen waajur amal na ko ci yow ñu yeggale ko ci barke Serigne Touba di la ñaanal yàlla may la borom kër bu baax macha allah balaa na nga si dem yàlla na yàlla may borom kër bu baax ndax yow ku baax nga sunu rakk ju yaru nga macha allah nga sës ci ñun ci ñun tërëkkoonu macha allah jërëjëf soxna Fatou yaa ngi dégg soxna Fatou Joxaane séeri Baye Laat madame Joxaane dañuy Fatou Gumba ji dañ koy din teg ko fële Fatou Baye Laat la Fatou Joxaane tey leen nga yëg moom xanaa tey di nga wax nag waaw si yumpaañ waaw aca bisimilah soxna Fatou ñu dem soxna Sidi Bara asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare yéen naan gàmm gi neex na macha allah yàlla ñu ko fekkee ay at yu bëree bëri vraiment daal gàmm gi neex na moom neex na loolu daal na yàlla yokku wér gi may ñu gudd fan a wér gu yaram xéewal gu bëree bëri ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi fi nekkul yal na leen yàlla yërëm xale na àjjana ñi fi nekk suñu waaju yal na fi yàgg te ànd ak wér Birel TV moom ca kaw ca kanam ci lu baax rek macha allah kontaan nañu jërëjëf. jàkkaarloo Sukay Joxaane doomu sunu Baye Mbaye Anta ak yaa Nogay Joxaane nga xam ne ñoom ñoo ko yar ñoom ñooy ay bokk Sukay Joxaane nag moom tey daa gàmm si mi ngi ci kër baayam kër Baye Mbaye Anta dend ak magam soxna Xadi Baara Joxaane nga xam ne ñoom lépp ñoo ko def ci Sukay Anta Joxaane macha allah tey da ngaa dend ak say yaay ak say mag waaw soxna Sukay bisimilah asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi
di kontaan lool nag bis bi vraiment kontaan naa ba ma ñëwee Njaabi ba léegi depuis démb ba ma ñëwee ba léegi sama xol bi dafa sedd macha allah kontaan naa maa ngi sant ñëpp di sant sama yaay di sant sama magi di sant ñëpp ndax man moom lu ma am Njaabi laa ko awee lu ma man tamit Njaabi laa ko mane wax dëgg yàlla fu ma nekk moom liiw ma fa bu aw ma fa problème te macha allah liggéey yëpp mën naa ko te fii laa ko mane jàngal nañ ma liggéey jàngal ma yar kontaan depuis démb kay ba ma ñëwee ba léegi macha allah yëg naa loo xam ne moom gëj naa ko yëg kontaan naa trop macha allah waaw sant Xadi Baara Xadi Mbàkke Anta Joxaane sant naa sama mag yëpp daal macha allah di sant sama yaay nag di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool Joxaane Njaga mu di ñu gunge ba ca kanam ak kanam. bilaay amin amin Joxaane. Xadi Baara ñu ngi lay siyaare baax Diouf. maa ngi leen di asalaamaaleykum mbooloo mi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu Baye Laat sama nijaay di ko siyaar di nuyu ñëpp daal kontaan lool ci gàmm gi macha allah gàmm gi Baye Laat neex na di ñaan yàlla nag bu baax di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko fondement woon te jiitu yal na yàlla woy fal suuf doy ci seen kaw yokk leen ay leer bu baax di sant sama maam bu baax sama maam ji nga xam ne moo ma yar te defalu ma yaru maam fépp fu ma nekk rek mën naa faa nekk kenn ku nekk mën na maa nekk ak yow ku nekk mën na maa def ak yow te lépp yàlla ak jëmmam maa ngi koy ñaanal bu baax Joxaane yàlla yokk fanam bu baax mu yàgg fi lool te wér defal ko sama maam yépp nag gàmmu gi moom Baye Laat kontaan rek bu fekkee démb fekkee tay rek xam ne macha allah sama maam danaan teg cin teg fee ñu togg ay cere mu sonn di wër dëkk bi di woo nit ñi ñu koy toggale ñii di ko rootle ñii di ko def lépp macha allah tey buñ demee dem ba ñëpp kaar gàmmu gi daal sant yàlla bu baax a baax a baax kontaan nañ bu baax yàlla na yàlla suñu borom yokk ay xéwal bu baax defal ko ñëpp kontaan nañ ci gàmmu gi daal man daal mënu maa wax waaye non suñ baara pour di leen ñaanal bu baax yéen tam suñ nijaay yàlla na ngeen fi yàgg lool te wér yàgg koo teewe yàlla yokk leen ay xéwal jërëjëf jërëjëf soxna Xadi Baara comme ni mu ko waxee rek maamam moo ko yar maamam noo koy Joxaane di ko ñaan yàlla yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko bu baax a baax a baax kon waa Belel TV bi li leen jël si woon ci gàmm gi ci sunu kër Baye Mbaye Anta Joxaane jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Njaabi Joxaane ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ki nga jàkkaarloo nag moom sunu mag la sunu xarit la muy madame Diagne di soxna Xadi Baara Joxaane di doom ci sunu Baye Mbaye Anta Joxaane nu bokk benn waajur wu jigéen muy yaa Nogoy Joxaane ñu ngi koy ñaanal suñu yaaju yàlla yàggul ko fi lool te yàlla wéral ko bu baax a baax a baax soxna Xadi mu mel ni tey yaa ngi toog sa atu maam sa atu Baye Mbaye Anta Joxaane tey lan nga yëg ci gàmm gi nga xamante ni macha allah famille bi ñu ci ëpp ñëw nañ bëgg nañ xam soxna Xadi Joxaane nu gën koo xam ci Xadi Mbàkke tey lan nga yëg ci gàmm gi. asalaamaaleykum Baye Laat Joxaane maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp Baye Laat li ma yëg tey xanaa kontaan rek kontaan boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem kontaan naa trop macha allah gàmm gi neex na ñoo ngi ñaanal ñëpp képp ku fi teew ak ku fi teewul képp ku bokk ci Njaabi rek ñu ngi lay ñaanal kontaan nañ gàmm gi neex na macha allah yal nañ ko fekkee ay déwén yu bëree bëri yàlla yokk xéewal yi yàlla may ñu wér may ñu juboo yàlla boole xol yi barke Seydina Muhammad ci barke guddi gàmmu gi yal na leen yàlla yokk ba ngeen yëg ko mboolem ku fi teew rek ak ku fi teewul rek képp ku askanoo Njaabi rek maa ngi lay nuyu di la siyaare di la jox sa wàccuwaay kontaan naa trop Baye Laat li may fàttali bëri na bi may fàttali sëñ Bay Mbàkke mi nga xam ne moo sañ ci gàmm gi ak suñu baay ñu ngi leen di ñaanal Baye Mbaye Anta Joxaane Baye Seex Baye Morassa Baye Abdou Baye Mor Jale ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal kullu Njaabi rek ak suñu yaay yi ñoom yaa Kumba yaa Ñasa
bàjjen Xadi Joxaane ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sañ ci gàmmu gi daal ñu ngi leen di sant ñoom ñoo ngi leen di ñaanal yàlla yóbbu leen ci àjjanaay firdawsi àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Muhammad ci barke gàmmu gi fàttali na ma lu bëri bàyyi laat moo tax ñu ngi ñaanal ñëpp rek yal na yàlla yokk seeni leer waaw sama mag yi maa ngi leen di waaw maa ngi ñaanal sama mag yi seen taxawaay rafet na trop macha allah maa ngi ñaanal sama mag yi sama rakk yi ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñi ci diaspora bi ak ñi ci biir réew mi kontaan nañ ci ñoom yàlla yokk li seen xeewal yokk leen wér barke Seydina Muhammad taxawaay rafet na trop macha allah. jërëjëf soxna Mbacke Joxaane ñi ngi rafetlu kàddu yi dina ñaan rek yàlla nga ko yàgg taxaw jotaay bi yàlla bàyyi la ak sa borom kër boobu muy sëñ Mbaye Awa Diagne ku baax ku lewet ku bëgg ku baax macha allah ku bëgg lu baax di def ci mbokk lu baax macha allah ñu ngi koy siyaar di siyaare njaboot gi yëpp rek macha allah kon waa Belel TV ba ci kanam incha allah. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul وبخطي يسير كل لدى